day ci tali bi de duñ ci wax doy na waar termine yéene kaa ne accident wu gaal ak oto waaw dama ne la ay bakkan rotati na de lu ëpp nag juróom fukk ci ay doomu aadama am ci kon ay gaañu ñu daal di leen for juróom ñoo xam ni kon ñoo bokk benn famille ñoo daal di dee ca Gosaas. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi may suivre sama chaîne YouTube kàllaamu code de la route en wolof ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ku si nekk sa tur ak sa sant di leen wax ne namoon naa leen gëj naa def vidéo ndax nekkoon si ay xat-xat demoon fi Sénégal mais en même temps am na sëriñ yu ma leen indiwaale Sénégal ndax dawal naa si tali Sénégal yi defaale si ay vidéo def si ay commentaires vidéo bu may publier fan yi yëpp si wàllu tali Sénégal yi lay jëm ak commentaires yu ma fi def di leen wax nag seetaan leen vidéo yi ngeen abonné ngeen bës like ak bës leen j'aime ba pare abonné wala leen abonné ngeen partager vidéo yi ngir accident yi wàññeeku ndax lépp lu ñuy def ay dañuy wane erreur yi nga xam ne tali bi am na ko wane waale erreur yi chauffeur yi di def dawal nañ Dakar ba Touba dawal nañ yoonu Mbuur bi kon am nañ lu ñu indaale li ñu indaale nag moom lañ leen may ay vidéo dinañ leen may chaque weekend vidéo ngeen seetaan dawal si tali Sénégal yi nan lay demee mais jubluwuñ si dara lu dul ngir nit ñi xam accident yi wàññeeku accident yi sama gars yi bari na de te accident bu amee rek am na ko def erreur mën na nekk chauffeur bi mën na nekk piéton bi mën na nekk borom saret bi mën na nekk kon ñëpp ñi nga xam ne usage nan lañ leen tuddee usager de la route lañ ñooñu ñëpp dañoo war a xam code de la route maanaam képp ki nga xam ne nii day utiliser tali bi danga war a xam code de la route kon tey maa leen wax lii laa leen indi leen seetaan leen mais nag abonnez-vous. waaw ñu ngi nii di waaje auto kii bi rond-point gis ngeen nag panneau bii nii panneau bu bleu boobu day wane ne fii nga war a jaar panneau bii ma ngi wane ne suis rond-point bi rek bii pour sotti pour ñi nga bañ a dugg côté bële la affaire yaa ngi nii de panneau yi pourtant am na nag si entrée péage bi gars yi souvent dañuy wax panneau yu bëri amul Sénégal am na nag yu amul Sénégal nga panneau bu bleu bi mi ngi wane giratoire kii bi nu affaire bi tourné quoi yoon bi gis nga beneen panneau ngi noonu buy wane ne dëngaayu yoon bi ñaari dëng kon nag panneau yi ñu ngi fi en tout cas autoroute péage boo ko yéeg dina am ay panneau yu lay indiqué panneau yi nag dañ ko war a def aussi si gis nga panneau bi 100 mètres li nga wane ne dans 100 mètres cédé le passage la waaw ba pare tegal nañ la foofu benn panneau buy wane ne amoo droit dem côté bële côté bii rek nga am droit waaw gis nga bii tamit cédé le passage comme fii nii bu oto di jàll daf koy may léegi ñu ngi yëg si autoroute baa yi nii ñu bind rappel 110 la donc 110 nga war a papa yéega si koon tali 110 nga war a daw donc rappel la ba pare panneau bii nii bu weex bi mi ngi indiqué à aéroport bi aussi waaw table bi mi ngi wane ne Mbour 49 kilomètres Thiès 30 kilomètres la waaw lii pour boo paanee la fii nii pour boo paanee waaw signalu danger ngi nii si kanam danger boo xam ne nii kenn définir gu ko kenn waxagul man signalu danger la soo doo wàññi sa kii bi waaw waaw ñu ngi si autoroute bi kii dafa paan wala lu muy def nii ah moom paane nga kii boobu wala fu mu taal signal danger signal kii la danger gis nga fii 90 kilomètres kon fii boo ñëwee fii da nga war a wàññi pour daw 90 kilomètres parce que limite
limitation vitesse yaa ngi fi dañ ko war a respecter aussi waaw ñoom ñi ko def 90 xam nañ lu tax ñu koy def 90 donc si début bi 110 la amaat na beneen panneau buy wane ne 90 kilomètres autoroute bi moom am na ay tableau voilà gis nga aire de Yeba sud dans 200 mètres maanaam fii ak 200 mètres di nga jot benn aire pour noppaliku la quoi place noppalikaay wala mu oto bi luy daw rek ni camion bi kii war na yegg si autoroute xam nga oto boo xam ne nii mënoo daw bu baax limitation vitesse parce que autoroute dafa am vitesse maximum mais dafa am vitesse minimum seen publicité yi nag ngeen war a dindi def fa si ay indication waa aire de Yabal dans 1 kilomètre donc voilà station service bee nekk noonu moom lañ tuddee aire bi noppalukaay la pour sol essence lekk naan donc soreetul quoi léegi kon ñoom programme nañ tableau yi yëpp comme ni mu amee biir Europe amee na ko si autoroute bi kon boo doon génn tamit fii da ngay xam ne léegi nga génn nga wàññi sa vitesse pour génn voilà panneau yi ma gis ko ngi fi 70 bii nii pour kuy génn la nekkul ku nekk si autoroute bi booy génnee fii rek 70 nga war a wàññi sa vitesse waaw gis nga 50 30 donc booy génn 70 boo ñëwee ba fii daanaka da ngay wàññi ba 30 waaw comme daanaka nag panneau yi fi war a am nag am na si autoroute wax dëgg yàlla panneau yi doo nga am autoroute Europe waaw panneau yi rek moo fi lii rek moo am Europe de waaw léegi nag yow miy dawal da nga ko war a xam da nga ko war a xam mais nag dañ ko war a def si gën ko def tamit si route nationale bi ak si ngeen nga xam ne chauffeur yi dinañ xam li ñuy dawal lan la parce que panneau yi bu ko ku nekk respecté rek accident du am gis nga fii mi ngi annoncé ne péage bi mi ngi fee dans 1000 mètres 1000 mètres mooy 1 kilomètre donc péage baa ngi ne léegi nag définir nañ oto yëpp fu ñuy fayee bu dee engin nga yor bu dee scooter nga yor gis nga comme ñi ngi jut si péage bi limitation vitesse mooy 90 nga commencé wàññi boo wàññi diggante bi yaa ngi si 70 nga wàññi rey oto bi nànk li nag booy dawal nànk boo koy teel a xam waaw est-ce que su ne nii booy ñëw fekk na raay nga oto bi boo oto bi dee nga yegg si taxaw te doo si frein yu métti yi waa gis nga day taxaw bu yomb waaw kon maa ngi dagaat vidéo bi man ñi ma àndal seen kii kenn xamul lu ñuy déglu xam naa nag am na si kër yi nu muy neex man mënu maa wax si kaw sax ndax ñoom waa jaa ngeen jëfee comme nag comme Europe laa doon def ay kii rek ay vidéo Afrique tamit tey da leen defal naa leen ay vidéo pour chauffeur yi jógee Europe buñ ñëwee waa toglu fi dëkk bay toglu mën naa ma waa gis nga tableau bee bu la bee si kaw péage mi ngi définir ban dëkk lañ nekk ni quoi kon jaa ngeen jëf ba beneen yoon